Bisa ni ko fat apa bi di ñew fi gaay ni père yow ñu omelette ak jam mbes ke ak omelette no don xex ba daanu ci këllu muru wara bir bi xëc door yalla man ma ngi la fat xale ni bala nga xam ni omelette neex bala nga xam ni omelette neex ko yor su muru wallahi mbaxana du fekkay coono borom man xamul na mais ça la la wax nit ñi dañuy naaw nak mais koor gu bu metti dama wax koor gi metti may préparer sama ndogu ma ñew fekk ma sama am bu fi jogon nga may wax ay waxu nangam ndogu heure bi 10 heures no fi xalé no fi talib no no dama leen portant sarax quoi graw man na leen sax graw la ba da ngay jël ni kon ni nak omelette bi non omelette man kay gis tunga bi ni dafa am ay rap xam dama may rap wallahi ya ko père xol omelette bi nga dugal ko ci biir da ngay yobbu ni li ngay def yobul amu problème gaz bi nak kër dafa ay rap am na ay rap yalla mu dal ay rap nit yalla mu dal ay rap nit ay rap nit wa lolu jarna ci waay père waaw bay waxal na ka bay inshallah Wallahi bude yalla wallahi bude yalla aku dal kena dina def ben kër wallahi ja gis naa sa gimin bi niin wallahi ja billahi wallahi ja barke koor gi la billahi ja dama la yéene di xatti yow maa ngi ci kër gi dara dootul yomb billahi wallahi kay jaay mbokk wallahi ja wallahi ja yow du ma la wax yow wax naa nga pour ka ku dala ko nag yow dama lay rendi yow dama lay yóbbu ardo ma wo ñom ci ñom zak ñom bir no ñew tok ci na bi no la bëggé jënd parce que jolal ramé ci côté du fait ben soblé ak yoy non après mëna ki waat wa fam du ala
xanaa ñoom bii ñëw day ñëw te yëguma ko ay déedéet ay lii c'est pas normal waaye jël sama allahumma laka sulsum wa bi amantu la hawla wala quwwata illa billah ay yow da ngay sabati wala lan lu xew xale ba léegi lan la gëm a basal ci maa ngi ni jóge jumaa ja conférence bu fa amoon fii ku fi lal basal ma lalli ko pardon baax lu waral loolu non père da ngeen di sabati mais bon xam nga booy la moo la yàq moo yow da ngaa réew yow booy bu réew nga père bu ma dépassé non fii booy bu réew nga booy bu réew nga baax dégg nga ok non yéen père dañuy lu xew si kër gi ma teg sama jën léegi ah dugg di wuti soble Ah. ma ñëw ga ay dóor père kese mais booy xool booy bu sant mbax na non bu ma ko non fii bu sant mbax na yaa gis maa ngi sol mbax non kër gi dafa am yooyu noonu lan kër gi dafa am yooyu noonu yooyu keroog daloon na ma keroog dem naa fi sama loolu sama omelette gars yi dóor ko ah kon yow père da ngay woon tegle ay omelette pardon ah non heure ndogu laa ko jotoon heure ndogu quand même booy ka booy la ah père yow yaa coob jën pardon naa ko wax sa doom yi. Pardon? da ngay woote lekk jën yi. ii booy xool xam nga booy la moo la yàq nag mooy genre xam nga yow la moo la yàq yow benn fa xoos nga ci am quoi waxoon naa la ni keroog damay limité say fii ah te puis fa wax bi bu ma sonal quoi gérer sa gérer quoi yaa xam ah amul gaañ ah léegi ku ñu xool mais affaire de laf ngeen di wax dëmm bi laa leen woon ci kër. pardon non dëmm bi la. waxoon naa yow sa place nga ngay limité ah aywa kër gi dafa bàyyi la